Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci Balla Gaye gannaaw sortie bi nga xam ne nii def na ko di wax li xew ci réew bi yëkkati ay kàddu yi nga xam ne nii képp ku ko dégg danga koy xeeb ndax fi ñu ko doon xaaree ak fu mu wàccee dafa wuute gannaaw bi leen Macky Sall recevoir ñu génn def seen conférence de presse sénégalais yépp di leen balaame tey Balla Gaye dafa génn gën a suufeel boppam mais avant ñoo commencé vidéo bi damay ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo te abonné go nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu soxlaat ci commentaire. mbëri dañ leen a war. jeunesse ban. jeunesse bi xale yi souvent loolu la ñuy wax mbëri dañu war kii. waaw population. non ñun dépassé nañu fu ñuy bëgg a waree ay jeunesse wala sax ay doomu aadama parce que ñun Lamine ay jeunes lañ ni ñëpp gis nga àdduna ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay gis nga dëkk bi dafa jaxasoo léegi te nag bu jaxasoo yi da nga naan tekk wa tekk woon la yoon mais li may xamal jeunesse rek nekk doomu aadama bu nekk bu la sa waajur juree fu mu la war a juree ci farata ak sunna ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ci yow lu ne ci àdduna dama nangu benn nit di ma ko yàqal man maay liggéey convaincre sama bopp man maay convaincre sama bopp liggéey daan doole ba mën a teral samay waajur mais du nit moom mooy convaincre wala du nit moom mooy wax loo xamante ne ëllëg dama ci amee loraange wala dama ci amee yaraange man daal damay wax jeunesse rek kenn ku nekk lu mu mën a amal boppam moom moo ko mën a joxal boppam loo liggéeyul nit mun la ko jox te nit ku nekk rek maa ngi koy ñaax ci ñëpp nag mooy gëm sa bopp dafa bokk ci jaamu yàlla gëm sa bopp dafa bokk ci li nga xamante ne moo xam lu mu mënti doon nag ci àdduna yaa war a góorgóorlu ñafe yaa war a góorgóorlu am sa teraanga bopp yaa war a góorgóorlu am sa lépp li nga xamante ne doomu aadama war na ko am rek nga mun koo gérer sa bopp wala nga mun koo gérer sa ak say waajur man loolu laa gëm quoi waaw. ok loolu nag dañ ci des ci diggante président Ousmane Sonko ak Macky Sall Sonko situation Sonko balaa ñu ñëw sax ci Macky situation Sonko ban jàngat nga. waaw am ni nga ko ñëpp jàngatee rek lañ koy jàngatee Sonko doomu aadama la kon ñëpp te nit la opposition ak pouvoir la ñu gars yi wax n'est-ce pas waaw donc àdduna moom dafa tëddee nee ne kii day bëgg dara kii bañ dara kii bëgg a doon président kii nguuram jeex na wala jeexagul loolu la ko gars yi di waxee mais de toute façon daal Sonko doomu aadama la kon ñëpp parce que man li ma ci maîtriser rek laay wax lu ma maîtriser du ma ko wax xamuma ci nag lu bëri mais damay wax rek ne doomu aadama bu nekk nañ ñaanalante jàmm ak salaam man daal loolu laa am lu may wax. li muy dund nii ni ñu barricade këram amul droit génn amul droit ak li nga xamante ni moom lañ ko doon toppee à la fin ñu ni toppeetuñ ko loolu leneen lañ koy toppee maîtriser wu ma loolu xaw ma droit man xaw ma dara ci droit yooyu noonu amoo ci déception après par rapport ak ni nga doon liggéey. non xam nga man yàlla dafa may man lu ma xam rek laay wax lu ma xamul du ma ko wax ni nga ci mel rek laa ci mel. gisuma ci këyit waaw gisuma këyit gisaanuma këyit liiruma këyit leeruma këyit mais doomu Sénégal la kon ñëpp rek mais man gisuma këyit liiruma këyit xaw ma ci dara. ba pare nguur yàllaa koy joxe kuñ ko jox aussi tamit nañ ko jox ku ko war a am dina ko am ku ko war tam du ko am mais jàmm réew mi ñun moom la ñu soxal quoi moom moo ñu amal importance suñu réew tabaski baa ngi jot ñii tey seen situation métti na yaa gis ñoo xam ne xar sax actuellement da leen te parce que yàq-yàq yi bëri na may wax jeunesse rek ñu xoolaat loolu amul njëriñ amul benn njëriñ wallahi lazim amul benn manifester te bañ a taal. non nit bu nga manifester wu dox marche te doo yàq doo taal xoolal Auchan yi li ñu koy def loolu ci àdduna loolu nañ ko xoolaat ay Auchan jënd ak jaay la xam nga nit ñi manipulation bi léegi dafa bëri ci réew mi te loolu pour man amul sens li am sens mooy na may góorgóorlu liggéey am jama fajal sama papa soxlaam wala sama yaay soxlaam wala ma faj sama soxla loolu moo am si réew mi. jàmm réew mi lan moo ci responsabilité Macky Sall. waaw jàmm réew mi Macky Sall responsabilité mooy en tant que président de la République lépp luy jàmm réew mi moom mu jiitu ci ñëpp te yaakaar naa ne ak ni ko yàlla may li nga xamante may na ko muy nguur
gis nañ aussi tamit dalam gis nañ tamit yaram gis nañ aussi tamit loo xamante ne waxam bëriwul te wax dëgg yàlla nag nit moom li nga gis rek ngay wax Lamine gis naa ne président Macky Sall mu ngi liggéey Sénégal mu ngi tey taxaw ngir Sénégal mel ni Paris mu ngi taxaw Sénégal pour mu mel ni ñu ko yeneen réew yi bëggee ba tax na daal toute façon ñu ngi koy ñaax rek ne ko monsieur le président de la République jàmm réew mi lañ soxla nañu aaral dëkk bi ba yàq-yàqu yi ak ñi fi dugg bëgg a mën a gancé askanu Sénégal ba ñi indi ay problème ak xale yi fii nii moom nañu ci gën a taxaw nañu ko gën a sàmmal Antoine Diome mu ngi def liggéey bu am solo ci Sénégal waaw parce que maa ngi koy félicité maa ngi koy félicité bu baax en tant que chef de l'État moom gis nañ liggéey bi daal moom farlu na ci quoi farlu na ci bu baax parce que mu ngi def ay devoir yoo xam ne pour sécurité réew mi pour jàmm réew mi te loolu moom importance tamit nit amul milliard boo amul jàmm amul njëriñ. ñoom li ñu gëm mooy jàmm du am fu dëgg amul est-ce que gëm nga ni jàmm mën na am fu dëgg amul. non nee naa lu ma xamul du ma ci dugg parce que man xaw ma ba xam jàmm am na fu dëgg amul yooyu maîtriser wu ma ko mais liggéey bi muy def vraiment liggéey bu rafet la parce que dañ ko gis parce que Sénégal dafa am jàmm manifestation yi lu mu am aussi tamit am na ñenn ñoom ni ñu ngi dox seen soxla mu ngi génn di wax waxam dal na waxam mu ngi sensible xale yi delloo si leen te loolu la ñu soxla ci askanu Sénégal vraiment on dit vraiment Antoine ñu ngi lay remercier ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy def ci lu baax di encourager xale yi léeg-léeg damay seetaan ay vidéo am TikTok muy woo xale yi di waxtaan ak ñoom parce que ñun loolu lañ soxla ñun ñii di wax en tant que porteur de voix loolu lañ soxla xale yi nga xam ne dañ cee nekk te xamuñu yàlla na yàlla jubbanti seen xel yi ñu fexe xam lu ñuy xeex fexe xam lu ñuy maîtriser te loolu rek moo ci am solo. ndax d'accord nga ak liggéeyu nervi parce que parfois ñu tudd ci ay mbër xam naa nag man gisaguma ci mbër mu mag moom VIP buy fay 100 millions moom dégg gisaguma ci kenn ku yor pistolet ak yet mais li ñu tuddee nervi ndax d'accord nga mu existe ci réew. waa nag nervi sax amul seek gars yi ñooy yoon nervi ñooñu dañoo yor seen carte de liggéey te gars yi ñoo ne ñoom ñoo naan nervi lañu du ay nervi man xam naa ci ay mbër yoo xamante ne peut-être seen carrière demeewul noonu mais dañoo am seen carte sécurité man gis naa ñu doon defal ay formation yi nga xamante ne am nañ ko yow leer na waa Bamba Mbuub mbër yu bëri ci am nañu ay carte ki professionnelle war na garde rapproche wala affaire yi demee noonu ñun ñooy nervi beneen bi may wax mooy. gaay vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf.